بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وكذا رجي نيو ngi del ci wat ak jotaayu tafsirul qur'anil karim tay di ñaar fukki fan ak ñaar ci wéru zil hijja ñu diko wax wéru tabaski atum ju ne ñent témèr ak ñent fukk juroom ben ci gadaayu yonente bi alayhi salatu wassalam tay ñu wara tambalek يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون بني تعمل ساروي بايلون نخل تينه ساروي دفا لامبو لو بري تي اي تگيني نكينو دوم آدم نكينو جوليت ci bir njabot yi waye ni mu lambo itam sammu ay der ba kenn bañ ko takal waye kenn bañ ko ñacc ay yi nim ko tambalé ñoko déggano ya ayyuhallazina amanu yeen ñi nga xamne gëm nan ñi nangu yalla di seen borom muhammad sallallahu alayhi wasallam di seen yonenté di seen royukaay gëm li yalla gëmlu ñooñu la yalla di waxal yag ngeena dégg ñu bokk dégg ne ya ayyuhallazina amanu bu ñëwé yalla ubbé ko ay waxam loola bokk na ca lam ñuy jàngal mooy la ca topp ku gëm yàlla ngir sa ngëm mat da ngay sàmmonteeg moom bu dee lu muy digle nga jëfe ko bu dee lu muy tere nga bàyyi ko bu dee lu muy digg nga gëm ko bu dee lu muy xibaar nga gëm ko taxaw ca lañ ca war a taxaw waaye day wane la ci toppit lu am solo la ndax yàlla mënoon naa wax te du woote ni mu wax ci alxuraan lu bari waaye woote bi nga xam da koo jagleel nag sifatul iman melaw ngëm nga xam ne mooy melaw yi ëpp solo moom rek am solo soxlu lu dul moom ca moom la topp ya ayyuhalladhina amanu yeen ñi nga xamne gëm ngeen la tadkhulu bu len tabbi bu yotan ay neek bu la nexe ngi fi rek ay kër bay baytu ghayra bu yoyti ko yo xamne du seeni neek wala du seeni kër hatta tastanisu ndare bu da ngeena yeglu wa tusallimu ta ngeen nuyu ala ahliha ci wa kër goge wala wa kër yoyé wala neeg yoyé manam nit ki ne ci biirum neegam wala ci biir këram dañ koy sàmmal awraam te awra du caagee ne mooy jëmmi nit ki lañ ciy nëbb rek waaye lépp lu muy bañ koo gis sax loolu awra la waroo ne ñaaxam dugg rek daal di ca yem te fekk bëggul ko gis bagage bu mu teg fenn wala laneen lu muy def loo xam ne bëggul ku ca teg bët loola lépp islam da koy sàmmal moo tax mu ne balaa ngay dugg ci kër goo xam ne du sa kër mbaa néeg boo xam ne du sa néeg na nga yëglu nuyoo yëglu nag ak nuyoo ak lu ci wax jamono bari yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu naka las koy defe daay ne ci biirum néegam am ku dikki di yëglu maanaam nu bokkut ak ni ko lislaam jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax benn jibéer bu nekkoon foofu ne ko jógal nga jottali kii jàngal ko ni ñuy istisaane ne ko day wax naan assalaamu aleykum a aliyu kon day nuyoo ba noppi daal ndax mën na maa tàbbi loolu mooy yëglu waroom xam-xam yi wax ci ay faram fàcce dañ naan nag ndax nuyoo bay jiitu wala yëglu gay jiitu wala kay dañuy xool su fekkee ne xam na ne néeg bii wala kër gi am nañu fa nekk di ko dégg mu jiital nuyoo bi doog a yëglu bu dul loolu mu safaane te faram fàcce comme ni ñëw ci hadis bi ala kulli xaal moom balaa ngay dugg ci kër gudul sa kër mbaa néeg budul sa néeg naa nga yëglu mu ne zalikum loolee yéen xayrul lakum moo gën ñeel leen la'allakum ndax lee ngir yéen foofu nga koy firee te zakkaroona ngeen fàttaliku maanaam yàlla da leen a digal lii ndax ngeen xamee ci jëfe ndigalul seen borom te lii mu leen digalin moo gën ci yéen yow miñ ko digal moo gën ci yow moo gën ci it boroom kër ya wala boroom kër ga wala néeg ya ngay tàbbi ndax kooku itam la bëggul koo gis ko kooku xotti war maam la waaye yow ci sa bopp itam da nga gis loo bëggut a gis léeg gis koo xam ne day dugg ci kër mbaam néeg jékki-jékki balaa laal bunt bi rek maanaam bu tànk bi dugg na ci biir wala léeg-léeg sax mënu yow bala nga koo fay mu egsi bu egsee gis musiba arrière daa nañ ma baal de jéglu ko nga jéglu kay am na lu ko gënoon mooy nga jaar ca yoon wa rek ba te itam booy dugg nga taxaw bañ a jàkkaarloog bunti boo yëglu surtout néeg bu amul rideau da ngay taxaw ne waaye doo ta jàkkaarloog nit ki naan ko salaamaaleykum fa na may ñëw yaa moom kay yaa koy gis kon jërëtu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne innama ju'ila istizanu min ajli basar istisaan ñu koy def ngir bët bi gi bañ a gis wurta gis
yow nga gis lépp ba noppi bu ko ndax man damaa ñëw jërëtu ko kon da ngay lafu en côté nday joor wala càmmoñ noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam jàngalee noonu la ko daan jëfee daal di assalaamu aleykum aduxul ñetti yoon tamit nga koy def ñetti yoon bu matee wala laata man ñëwee la ñëwal baax la su matee buñ la waxee ñëwal baax la suñ la waxul bul ñëw wala ñu buñ nee cell bul dolli buñ la waxee dellul loolu leer na aay ji dana ci ñëw kon loolu tegg yu am solo la yoo xam ne wax dëgg daa bokk ci teggi ni ñu sànk ne ko ibnu abbas jooyee ak aay in akramakum indallahi atqaakum daa bokk ci teggi ni ñu sànk nga xam ne yàlla nee na ki gën ci yéen gën a tedd ñi gën a ragal yàlla nit ñi nag ñoom ñeneen mooy borom ñox bu di jibe borom nangam ak aaya ja wa ida xadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan maarufa bu fekkente dañuy séddale ndono am ay masakin yu fa teew wala ay bokki jege yàlla wax ne bokkuñ ci doon ngeen sàkk ca dara jox leen ay jooju daa bokk ay yi nga xam ne nee na maanaam dañ koy jooy ndax nit ñi jëfeetuñ ko kon lii itam leer na nit ñi moom ñu ci bari bari ay te nit ñi sax dañ nuyoo waaye nee na koŋ-koŋ da bala nga ne entré sax mu tàmbi waaw defe nañ sax taxaw di yëglu noonu di xaar ku la wax dara ak ñàkk naan ci la daal tegu ñàkk tegu ci raay bi loolu day waar la du ma ci taxaw lu bari loolu ndax lu ñëpp xam lu si ca wax rek mu doy fàttali lay doon kon yàlla nee na loolu moo gën ci yéen mu ne fa illam tajidu xool li mu koy faram fàccee su ngeen fekkut fiihaa ci kër yooyee wala néegi yooyee ndax baatu bayit laa day tekk di firi rek ahadan kenn fala tadxuluha bu leen ko tàbbi hatta yu'zana lakum ndare bu dañ leen a jox ndigal ndax kër gi ngay dugg wala néeg bi ñëw fa ba faa dugg lii rek moo mën a am kër gu ñu dëkke la am ku fa nekk ba tey jamono ji ngay bëgg a yëglu wala kër gu ñu dëkke la borom nekku fa daa génn wala fu kenn dëkkul la fu kenn dëkkul dana ci ñëw bu dee kër gu ñu dëkke la te borom ma nga fa yëglul bu leen bismillah tàbbil bu leen dellul bu dee kër gu ñu dëkke la borom daa génn te yow joxuloo ndigal avant batlewul kenn bu dikkee recevoir leen ko bu dikkee fekkoo fa kenn dellul ba tey wala nga xaar ko ci buntu bu fekkente ne am nga taxa pour xaar ko waaye amoo sañ-sañu dugg moom wala naa kenn dafay nekku rek dal dugg am na loolu la ñuy def dañuy forcer maanaam bu dee salaamaaleykum il faut ñu vérifier ba xam maanaam am na ko fa nekk dugg yow kay loolu lañ doon bañ dugg nga ba noppi da ngaa wutu dugg nag ak lu mën a xew war a dugg ci néegu jàmbur wala kër jàmbur bu ma nee jàmbur rek mooy loo xam du sa kër rek la ngay rëbb yeetu ko laa bëgg a wax xataa bu doon sa doom la amul droit dugg néegam téeglu woo ginnaaw mu kàllaf la bu doon sa yaay la amul droit dugg néegam téeglu woo ana kan moo bëgg a jàkkaarloog yaayam di gis ci moom lu wurte gis bu doon sa rakk la wala sa mag la amul droit dugg ci néegam téeglu woo ndax gis awray sax ku araam ci yow béykat salaf mi ngi wax nee na ma loolu laa gën a bañ maanaam koo xam ne daf ma araam may gis awraam ne na riyaana ko loolu laa gën a bañ sax ndax li ngay waggar ci ab jàmbur lu karaw nga war a ragal ci buntu boobu nga war a ragal ci waggar ci nga xam ne maxaram la jege ñaaleel waaw ngay gis ci moom loo xamante ni bi yow maanaam kenn xam ne loolu ñu ngi imaginer sax loolu kon bul dugg waaw yëglul sa tàmmanteeg sarti ba ci nit ak soxnaam sax amul awra seen diggante waaye terewut du force da yëglu waaye borom nga xam ne dañuy wax ne même fu mën a yëglu sax moo gën ndax lan dañuy bañ mu gis ci mu fekk ko ci loo xam ne soxna bëggul mu gis ko mën naa def soxna nga fekk ko ci xaala boo xam ne xaala boobu ba bëgg ko yow sax mën nga koo gis sa xel sib ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama saali tukki bay ñëw ba jub dëkk ba day wàccee ñu nañ xaar ba ki nga xam ne ndax jigéen ñu baax ne bu seen borom kër ba saana génn duñu wàcc duñu sañse dañuy bayli ko cuxure ndax ñoom seenub taar amee luñ ko ku dul seen borom kër bu fi nekkul du fi nekkee taaroo ko wàcc léegi nag jigéen ñi bala ñoo mën a wàcc dañuy génn bala ñu mën a wàcc seen borom kër dafay ñàkk nekk ñu am temps sax dem dañuy maanaam mu mel ne fiir gu rax rek waaw jigéen ñooñu dañ daan wàcce ko xaw a cuqeeral noonu nga xam ne day waaj moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ xaar tuuti pour ñooñu mën a yëg ne ña doon tukki kat jëmoon jihaad wala ñi ngi ñëw ñu mën a waajal sa borom kër yi bu ñu dikkee fekk leen ci xaala bu boo xam ne dana féexal seen xol danañ mën a am la nga xam ne moom ñu am ci ñoom ci bànneexu gis ak yéeg-yéegu boo xam daa war a tuggante ñaari way dañël sallallahu alayhi wasallam jàngale na lépp waaw moo tax sax muy tere ku tukki ñëw guddi di ñibbi si guddi mel na kuy jéem a yeddu sa waa kër waaw su mu ñàkkee nga yëglu leen téléphone yaa nga fi léegi mën ngaa woote maa ngi ñëw jege na maa ngi tul bara sànga waaye jëkk na sarax seen kaw dal da nga leen wóoluwul kon bañ sa soxna si nga xam ne sax yow awar amul seen diggante wala sa borom kër awar amul seen diggante taxul la gën mooy nga yëglu beneen sa borom kër moom li tax yow mënoo dugg néegam jékki-jékki te yëglu woo parce que bu fekkee ko yor ñaar soxna mën a góor goo xam ne benn soxla yor de sax biskin kenn la yor kooku moom boobu duggee da fekk keneen kooku moom rek sa borom nga fekk néegam kooku mën ngaa dugg saa nga yëglu waaye nag nga def ko moo gën ndax moom te mën nga ko fekk ci xaala boo xam ne bëggul nga fekk ko ci ala kulli xaal l'islam jàngal nañu lépp yooyu ay faram fàcceel yoo xam ne borom xam yi tafsir dañ cee ñëw baax a baax hadis yi ñëw ci moo tax ma ñëwee ci noonu mu ne wa in qiila lakum buñ leen waxee irji'u dellu leen farji'u dellu leen
huwa looli azka moo gën a sell lakum ñeel leen maanaam ne asalaamaaleykum ñeen waaleykum salaam dellul xam nga waaleykum salaam fay ab nuyoo la ñenn ñi dañuy jaawale dañ naan asalaamaaleykum ba waaleykum salaam ñu dugg fekk déer da ngaa war a asalaamaaleykum ndax mën na ma yegsi kala ne waaleykum salaam léegi-léegi moom dañuy jublu jàll sil waaye li cosaan bi waaleykum salaam fay ab nuyoo la kon war ngaa dégluwaat maanaam ndigal li waaye bu ne waaleykum salaam delloo wala nga nuyu la dellool maa jàpp wala ñu la dellool yàlla leen dellool moo gën ci yéen moo tax kenn ci salaf kenn ci muhaajiroon la ko fa seroon di waxe am na sax yi riwaayaat yu ma nekkoon sama mémoire bu yàgg ñu wax Umar ibn Khattab laay leerlu ma ko baax ndax moom la am déet waaye dañuy wax rek ñi ma ci mujj a teewlu mooy dañuy wax ne kenn ci muhaajiroon yi dana wax ne aay bi wër naa ko sama dund gi lu yàgg moom mu fex waam ko maanaam aay yi da ko wër lu yàgg mooy bëgg rek nuyoo fenn ñu ne ko dellool ndax askaalukum ji la ba lay dàkk ndax am askaalukum lu yàlla ne moo gën ci yéen loolu la dàkk xoolal ñoom ñu déggee alxuraan fii nag koo fi ne dellool waxuma sax ñëw sa kër nga ne ko dellu waaye woo téléphone yéex laa jot rek génn na ci yow diggante bari yàqule loolu ko yàq da lay bàyyi moom waxuñu nag nga woo ko xam ne nit kii moo lay banalise am na ñoo xam ne da nga leen woo mu wóor leen ñàkk bu ñoo ko tey maam dañ la fullaalu loolu jëru nga leen di mer da nga xam ne bëgguñu nga woo leen nga noppal leen rek waaye saa yi dama kaw jotuma ko dama jaay fray da xam ne man ak man la boo war déedéet yow comme xam ne bëggul nga woo ko effacé numéro rek noppalu ah parce que xëy na amul sa jot kon nit ñi ba ci loolu sax dañ ciy mere fi ne am na ñoo xam ne vocal bu ñu yéex a liir wala yi liir yéex a toon sax dañ ci mere nii yow nga dikk ba ci kër ñu wala dellool yàlla loolu gën ci yow kay loolu kay ku ci yaru yaakaar doo mere kenn ci dama ko jotuma ko da dig mal dama laa woo jëloo ma te fekk téléphone mën nga jaawale numéro bi sax man ngay woo keneen sax defe ne moom ngay woo ay bis bi la mu ngay woo nekk yaa jaawale numéro bi benn chiffre nga jaawale muy kar rek wala moom portable ngaa fekk ñu sàcc ko yorutu ko keneen da ko yor wala sax fekk nga ko mu tawat daa malade maanaam ngant yi daa bari jiite la loolu kon alxuraan yar bii la ñu yar farji'uhu azkaa lakum loolu moo gën a sell ci yéen yow mi nga xam ne yaay borom kër gi moo gën ci yow ndax ginnaaw moo temps pour recevoir gat ñu may la sa temps nga am temps libre yow noppalu yow mi ñu wax dellutin moo gën ci yow ndax yàlla na jëfe nga digalul yàlla avant tout jëfe digalul yàlla rek loolu xéwal la ñaar la ba itam maanaam jëfe nga teggin am ngay teggin am nga yar te teggin moom ku ko jëfe rek am tiyaab insha allah kon azkaa lakum ji moom baat la bu ndax baatu zaka li mu teel mooy dolli ko maanaam loolu ak yokk la ci yow ak sellaange la ci yow day defar sa bakkan da koy laabal hu azkaa lakum mu ne wallahu yàlla bi maa taamaloona alim lépp li ngeen jëf xam na ko tey kon nag koo xam ne da ngaa jëfe ndigal li ngir yàlla xam na ko ku ko ñàkk jëfe itam ñaaj néegu jàmbur kër jàmbur xam na ko ku jël portable jàmbur di ko yëddu itam di jéem a xool lu ca nekk xam na ko wa hakaza ndax yàlla daa bëgg nit ñi ñu bàyyi leen ci seen xormaat ñu bañ leen koo xottil waaw yàlla suñu borom laysa aleykum junaaxun amu leen benn bàkkaar bu leen di war an tadxulu ngeen tàbbi yootum ay kër xayra maskunat ñoo xam ne dëkkewuñ ko yoo xam ne fii nekk nañu mataaun njariñ lakum ñeel leen mataa day firi bagage waaye fii dañ ko firi manfaa ad dunya mataaun wa xayru mataail dunya almaratu saaliha maanaam li ñuy jariñoo ci adduna lépp ci loo xam ne wàllu adduna la mooy li ca gën mooy soxna su baax soxna su baax xuma ci adduna waaye day baax bu baax sa diine da lay yee julli di ah da lay soñ jokk sa mbokk di da lay sa kanal sa alal di day toppatoo sa njaboot di da lay sàmmal boppam di genn góor du am ci accès wax mu waxi mbóosóor wala mu jëf jëfi mbóosóor kenn du xam ci moom loolu du xam ci moom da lay sagal di da ngay ñàkk dépasse moom mu jël ci ak bagage am jaay dikk jox xale yi lekk ay doom sax duñ ko xam ne moo joxe dépense bi waxuma laa jaay jàmbur ci bitti jigéen ju baax noonu lay mel da lay sagal suturaal la waaw yëkkati la ca kaw ba teg la ci kaw ñëpp na waaw ngay sugi balaa da góor goo xam ne la tax mu mën a bokk ci moromam ñu limaale ko jigéen ju baax ko jàppale waaye balaa da góor goo xam ne la ko tey tekki li ñu koy waxee ñun la tax maanaam amut sag amut sutura soxna su bon ko yóbbi yàlla ci yàlla musal ndax ñett dañuy wax day naxal ak dund soxna su bon ndëkkanoo ju bon doom ju topp ndigalu waay juróom kooku day naxal ak dund baaxul yàlla ci yàlla musal kon mu ne kër goo xam ne kenn dëkkewu fa nga xam ne da ngeen fa am mataa loolu nag borom xam yi tafsir am nañu dañuy wax ne mooy bu ñuy tukki dafa am ay ci yenn dëkk ba léegi sax mi nga am dañuy tabax ci kaw yoon yi ay wàccuwaay yoo xam ne ñi tukki ñoo fi jaar noppalu waaw kooku mën ngaa dugg saa ngay boo egsee ci barab yi mën ngaa dugg saa ngay yëglu ndax ñëpp lañ may dañ ko def pour ñëpp am nañu ko fi boutique yi barabu jaayukaay yeeg ay wax yu bare bari mais barabu jaayukaay bi tamit même su fekkee ne sax boutique la borom mayu la ndigal nga dugg dafa dugg waaye borom boutique bu ubbi pour kaay leen ma jaay leen nga xam ne daa bëgg ku dugg sax day accueillir kooku mu fat xam googu rek ma isni la kooku la chaque année kooku isni la waaye nag am na ko boutique am te bëggul ko dugg boo jaay daa bëgg boo jënd daa bëgg nga taxaw ci gris bi rek mu jaay la kon it bu faa dugg amoo isnam waaw kon daal moo tax Ibnu Jarir Tabari yi moom lënkalul maanaam moomu bala ngeen a dugg daal ci kër yoo xam ne mooy li ma wax ne naan dana ñëw boo xam ne kenn dëkku fa te ngeen am fa mataa bu seen dara nekkut maanaam njariñ dara aju fiyéenti bu leen fa dugg
donte kenn nekku fa bu leen fa dugg maa bu dee këru jàmbur goo xam ne moom jàmbur ko moom même bu fa nekkut bul dugg ndax dugg gi mañ laa accusé sàcc mañ laa tuumaal mais bu fa nekk nga jékki-jékki na saraaxi mañ laa tuumaale da nga doon raju wala da nga doon sàcc wala da nga leen bëggoon a bett wala nangam yëpp day am léeg-léeg ba ci suñu daara yi koo xam ne paara yoo xam ne léeg-léeg ci yenn daara yi dañuy jékki heure boo xam ne ñoom kenn mën autorisation jékki-jékki ne jalañ ca daara ci waaw mel na kuy xoolal ma xam seen doom ci lan la nekk ki nga jox sa doom kay boo ko wóoluwul kay jëru nga di ko yendu jëlal sa doom nga dem mais topp ay heure yoo xam ne ngay topp naaju tàng bi jékki-jékki ne sa lax ci kaw te daara moom dugg fa gis fa lu ñuy wax lu yomb la suñ daara mën naa def le tout bu dee set ak selaay nga ko ak set mën naa seetal barab bi ba mu set wicci léegi après 15 minutes wala 10 minutes maanaam dong bu lëj jaar fa tuuraat fa ndox jàll te suñ daara bala ko yëg nga njëkk faa jaareew ne nit ñi dañoo salte te loolu ñun ñen ci daara yi xam nañ ko yéen ñi xam ngeen ci dara da ngay xëy buub ba seetal wicci defar ba mu set ba mel ne maanaam pale daanaka léegi nga jaarat fi gis fi xottu gerte wala ku fi tuur am ndox wala ku fi sànni aw sagar woo xam ne kenn xamul lu muy nuru dëgg wala déet waaw kay kon loolu moom du nattukaay kon nit ki na yem fi ko lislaam yem loolu te bàyyi ab luñ ñu toog jéem a ndax ku jeex rek gis dara ndax boo gisul dara itam yéene ju baaxul jënd sa xol muy jéem a gis ayib moo lay wan dara loo xam ne du dara waaw dañuy wax ne lu waay li la sa xel rek ngay gis kon foofu itam ay mbir nga fiy xew damaa tudd daara rek ngir xel yi daara lañ nekk mais yeneen barab yi tamit barab bu mën a doon rek dafa am worma yoo xam ne ña fa nekk amee ko kenn wóor leen xëtt sart ya di jékki-jékki di dugg ci biir waaw di jéem a xam te amul ndigal lu dugg loolu bàkkaar bu rëy rëy la ñàkk koo def nag kooku tiyaaba la kon bu dee béy di nga xam ne yéen maanaam xëy na maskóorin te da ngeen ci am mataan lakum loolu may atte bi mooy mën ngeen a dugg bi doon istisaan waaw su ko defee nag maanaam béy kër yooyu ñi ay faradix lañ wax mooy yi tabax hôtel yi ñu tabax ci yoon yi ñi wax ne mooy boutique jaayukaay yi ñi wax yeneen wax waaye daal am ñu wax sax ma ne mooy néegi màkk yi màkk waaw ndax ñu wax ñëpp ci ñëpp war a dugg loolu masala la ak wax yu bëree bëri en tout cas danaa ñëw ci yoonu ñaareel bi andi tarjeexu Ibnu Jarir Tabari daa teewul ci man lool mais dinaa ci ñëwaat insha allah lim tarjeex ci maanaam xëy na kéemataan lakum wala yàlla maa tudd maa taktumoon waxtu waa mbaa ok mën naa jël ay ci topp mu ne qul lil muminina yaxudu min absarihim wa yaxfadu furujahum dalik azka lahum inna allaha xabir ma yasun ay ju la ñuy jël taxaw ci ba ñëwaat ci topp mu ne ko qul waxal lil muminina ñeen ñi gëm yàlla xam nga li lu am solo la yàlla li muy digle di ko lëkkaleeg melaw ngëm danay wane lii sa ngëm yàlla la bokk yow xam nga ñi nga xam ne ñoo xam ne alimaanu mooy almaarifa kese mooy xam yàlla wala ñu alimaanu mooy maanaam fas ci sa xol rek maanaam aqida la waaye anut ak jëf bokk ci yooyu ñëpp dañoo juum ñu wàcc yoonu al iman da caa bokk maanaam jëf ak wax kon fas la niya la itiqaad la waaye nutqu la bil lisaan waaye amal bil jawaarih loolu mooy iman moo tax lim ñuy digal ci ay jëf mu koy lënkaleeg melo iman qul lil muminina l'islam dara mu yëfut dégg nga jullit nga rek ndigalul yàlla nga war a jëfandikoo ci yëpp mooy tax sa ngëm doon ngëm gu yàlla gërëm waxal ñi gëm yàlla yaxuddu ñuy damm min absaarihim ci lenn ci seen i gis yi xam waxuñu la bul xoolee rek da ngay dox ci mbedd mi di mbëkk oto yeeg di taba ci kàmb yi mais yi mët ta xool yiñ tere ko xool lil alladi laa yubaaxu nazaru ilayhi inda allahi azza wa jalla loolu la bu ko xool wala boo doon xool li nga war a xool ba far am lu ci tàbbi lu ci bokkul nga damm sab gis yaxuddu min absaarihim moo tax al Jarir ibn Abdullah al Bajali da waxoon nabi sallallahu alayhi wasallam da ko laajoon nazarul fujaa mooy daa am loolu bett rek ci jég gis ko te waru ko gis da ngaa toog nii rek masalan yor sa portable di xool benn image bu bon ñëw masalan nit koo xam ne dafa raflewu ab jàmbur jigéen raflewu nga gis image bi noonu bu ñu jékki ñëw gaawal nga damm sab gis te jële fi loolu bu dee ab sud la bu lay jéemee kii nooy def bu du feeñee te nga def ko ci na mu gën a gaawee waaw mais day gën ma tax da ba mu ko laajee nazarul fujaa da ko ne insirif basorak wala gaawal bëri sab gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na war gileem toogaale ku baax kii Fadl ibn Abbas am jigéen ji ñëw di laaj almar al xasamiya Fadl dafa taaw jigéen ji dafa taaw Fadl mu xambaane la jigéen ji jigéen moom mi nga noonu jigéen mais boo nee jigéen rek doy na juru nga détaillé Fadl di ko xool ndaw si di ko xool fi naa ngi bëgg a ñëw sallallahu alayhi wasallam dafa jàpp bopp Fadl bi wëlbati ko waaw moo tax nekk feneen man ku baax laa man wala di wala doon sax dox waaye naan man moom yooyu yëngalu ma ak yooyu déedéet yooyu jëru ko wax yàlla mi leen bind moo gën a xam sa xol te xol yow xamoonu fu muy dem nit ki lu mu yàgg a xool bu yàggee mën naa am lu bàyyi ci xolam moo tax ba dangal damal sa gis bi rek damal sa gis bi rek bu ko defee wax fa furuj ñu sàmm seen i pay sàmm seen i pay ci lan ci moytu njaalo waaye sàmm seen i pay ci bañ ko wuññi fu ñu ko wartu wuññee waaw yaar yëpp ci la bokk wala zelu furuj xaafisuuna illa ala azwajihim aw ma malakat imaanu fa innahum ghayru malumin mu ne zalik azka ñëwaat na mbirum xol la loolu moo gën a sell lahum ñeel leen moo tax yàlla ci xarañam tàmbali ba ak arrivé ba la indi tàmbali ba mooy xool lu bari ci xool wala dégg lay jaare
mooy première maanaam nga mbir mi tabbi ci tabbi ci loolu la nga xam ne mooy ériw mooy yàlla gu mag ga muy njaalo auzu billah yaar yëpp la traîno dane nañ sàmm nañ damm seenu gis te sàmm seen pay li ci diggante bi lépp muy jaxasoo baag yorante ay numéro doo koy gudd yu fëratawut ak di wax waxi nooyal baat ak di jéem a yu mel noonu yëpp daal ñu jamono nag moom ku dund yooyu ab dafa ngay doon waaye booy nga nekk dafum yàlla kon rek xam nga dafum nit ñi moom garawul nit dafum nit ñi nitu yàlla jeex na naka jëkk yorante yi ay majaani lañ leen tubaal kun maj noonan inda naasi wa musliman mardiyan inda rabbil alamin rabbil izzati wal jabr maada yadurruka hada baada an kunta mardiyan ila azza wa jal waaw léegi ñu bari loolu leen moo leen gaañ bañ ko leen classé classement bi nit ñi amul solo classement bi yàlla moo am solo fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir te mooy ñi topp ndigal ak ñamooy ndigal la rek kon zalik azkaaru mu ne inna allah xoolal ni mu ci dugale fee dane wallahi ma taxmaloon alim fii mu inna allah xabir ma yasunoon yàlla daa bëgg ñu koy muraqaba di ko bàyyi xel waaw lépp ñu koy def ngir moom yàlla ku xam la yi nëbbu ci ngeen di jëf sakkantu balaa ngi feeñ ñëpp la xam naa mën na ñëw foofu ba ñëwaat insha allah taala naa ñëwaat ci ay ci tënk daanaka sax li ma ci bëggoon wax mën naa lu ëpp wax naa ko waaye tënkaat ay tomb rek ni ñu ko baaxoo defee wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ok alhamdulilah kon li nga xam ne moom la ñuy tënk rek daanaka li ci ëpp solo lu ñu bëggoon a wax sax mën naa ne jiitu na ci li jàll waaye ñu jaarat ci benn yoon benn par benn rek takkaraar bi du ci wàññi daal mooy teggin yi nga xam ne ay làmboo na ko bokk na ci teggin bi nga xam ne teggin yi nga xam ne moom lañ ci njëkk a wax mooy balaa ngay dugg nga yëglu ni nga yëgloo tim ci wàllu kàddu gi leer na ci xadis bi nga xam ne moom lañ tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko jàngalee waaye ñu fàttaliwaat rek ne jàkkaarloo bunt bi bokku ci da ngay taxaw ci almen ay wetu ndeyjoor bunt bi wala wetu càmmoñ gi moo tax Abdullah ibn Busr radiyallahu anhu bi mu nettee hadis boobu nga xam ne daa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma saa ne ñëw ci buntu aw nit du jàkkaarloog buntu bi ci xar kanam noonu waaye day ne ci rukun ayman wala aysar daal di asalaamaaleykum asalaamaaleykum mu ne wa dhalika anna duura lam yakun alayha yawma idin sutur mu ne jamono booba kër yi amutu ay rido wala xëy na fekke amoon na ko bëriwutoon daal léegi nag ñu bañ nga jàkkaarloog buntu bi ñaareel bi yow mi yëglu itam ni nga yëgloo buñ la waxee dellul nga dellu loolu leer na ci aaya ji nañ ñi loolu ñuy jukki bi ci topp mooy xikma bi nga xam ne moo tax mu jóg moom yëglu te mooy rek suturaal nit ñi seen biir kër yi ak seen biir néeg yi kenn bañ faa gis loo xam ne bëgguñu ku leen ko gisal naka noonu nga moytu itam buñ ne laa kooku kan la yow mi yëglu nga naan man la man loolu itam Jaabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma nee na damaa ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii daynin kaana ala abi bor boo xam ne boru baayam la woon ba baayam génne àdduna nee na ma fëgg buntu bi mu ne ma kooku mu ne ma man za kan la ma ne ko ana nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana mana ka annahu karihu mel loolu da koo sib daal mooy bëggut yow miñ naan kooku kan la maanaam soo fëggee bala nga yëglu ñee la kooku kan la da ngaa war a wax man la diw wax nuñ la xamee léegi-léegi ngis koo xam ne ndeysaan maanaam fi muy yóbbu boppam day sori daal moom kenn du ko wax yow la kan boo ko ne yow kan sax ubluti bi nga naan kaaw te léeg-léegi sax fa mu koy defee ak nitoo di ko da cee xaw a bokk day dem ci lu mel ne barab boo xam ne mbooloo fay ñëwoon nga xam ne dama fay ñëwee dafa ay moroomam di ñëwee ñëpp ñu naan leen kooku kan la ñu naan man la diw moom bu ñu nee kooku kan la moom du nga wax man la diw di jaay daraje yow borom kër gi sax mën ngaa génn sa waa kër ngay fëgg ñu xam ne yow la ñoo le kooku kan la ndax yow mi ne ci bitti léeg-léegi sa baat sax mën nañu ko bañ a xàmmee mën a jooju doyut waxal man la diw rek lu mu lay wàññi maanaam nit ku woyaf ku toroxlu ku nitee day noppal boppam noppal ñi mu jëflanteel waaye koo xam ne da ngaa des gann waaw lu ne rek da nga ciy ñoddi ku di xëcc kon bu la wax ana waaye da ngay wax man la diw ci tur wu ñu la xamee loolu àq la ci ki ngay nuyu di yëglu mu xam la yow balaa am da lay jox ndigal wala déet wax naa ko léegi ki nga xam ne moo ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax benn xaadimam ab surgaam ne ko génnal dem ci kii alimul istisaan waaw ne ko na wax asalaamaaleykum adduxul kon loolu leer na baamtu la waaye loolu leer na waa ji dégg ko moom far xaarul sax waa ji di egsi di ko wax naka la ko dégg rek daal di wax loolu saxaaba yi ñoom itam dañoo gaawoon jëfe ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa ji dégg ko daal di asalaamaaleykum adduxul beneen riwaayat aliju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bismillah mën ngaa jàll si bismillah mën ngaa jàll si
aay jooju nga xam ne mooy aaye laa tadxuluu buyuutan ghayra buyuutikum it ni ko nit ñi sàgganee wax naa ko léegi ak aay yi nga xam ne Ibnu Abbas daa metti lu woon lool ne aaye la yoo xam ne daal nit ñi dañ koy weddi maanaam jëfeetuñ ko daal ci la bokk ba léegi nii nit ñu bari dugg ci kër yëglu li ma ko waxee léegi mbaa bi néeg yëglu duñ ko def am na ñoo xam ne danañ yëglu waaye yëglu ba dul mat dañu naan asalaamaaleykum wala ñu ne kon bala ngaa wax dara rek ñu daal nañ sarax dugg waaw maa ngi fàttaliku ko jenn waay joo xam ne daa ay jamono yàgg waaye léegi war naa mat fukki at ak juróom bu ko ëpp ti xam naa dana ko jege baa mu dama koy manqué du bari jàpp naa ne sax da koy mat daf ma daan ñëwal rek magum jëmunu waxal man moom mag sax wax dëgg te ñaari lu bari day ñëw digg bëccëg nga xam ne ci salaatu xawraati la bokk ay yi ñuy dallu bu dikkee day jekk na sarax ci néeg bi dana yëglu naam dana fëgg sax léeg-léeg waaye bi muy fëgg mi egg si benn lay doon yow bu la fekkoon nga bëgg a jubbantiku sax bu saggoon mu egg sa kaw comme xamul la nag ñu di ko layante biir di ko leen xam di ko xamal def ko ay yoon defe naa sax ay yoon benn yoon boo xam daa dikk rek daal di fëgg rek na sarax daal di mu ñërdu bi ma ne ko lii nag mu ne ma danaa ko defaat xoolal kii ñàkk kersa ak ñàkk xam ak yebaate ah su baa na jëlbatuwaay jot na man na ma ko fajee dama koo daal di wax ne ko bis boo ko defaate loo gis mën a waaye boobu la ko mujj def de ndax ku ragalul yàlla tin bind loo ragal ndax xamul lan lay waaj a def foofu laa yem ak moom rek boo ko defaate loo gis mën a te itam bu ko defaatoon tamit moom danaa jël seen matuwaay ci moom yoo xamante ne bii moom du ko tollanti ndax it nag wax dëgg yàlla yebaate yu ëpp yi moom kuñ ko def dalaa neex nag dugg ci néegu moom mu kàllaf jëmm muy waxtaan yow di laa misoog yow ngay naqaral ne force dinaa ñëw mu ñëwaat nii laa koy defewaat bu la ca bàyyee bay boo bu dagaroon bayow nga def ko du dox mu dagan nag waaye wax dëgg nit ñi loolu ngir wala leen rek yi ñuy dund le te ku ne mën nga joxe misaal sa bopp ñàkkul ñu lay ñëwal ñoo xam ne dañoo xaw a baadoo la dañuy jékk na sarax sa ko te boo leen xamalee itam duñ nangoo xam moo tax sax léegi-léegi sax lii gën sax daanaka nit ki buy yéen waxtu noppal yi nga caabi sa buntu rek caabi ko rek bu dee dangaa ne ci milieu yoo xam ne noonu lañ mel nga caabi sa buntu ne ci biir nga xam ne balaa dugg xanaa dina fëgg bañ a bàyyi sa buntu noonu maa ngi koy wax léegi Ibnu Jurayj ji da doon day nettali ne doomi Taawus ab taabii la daa netti jële ci bàyyam ne ko maa min imraatin akrahu ilayya an ara uriyataha min zaati mahramin qaala wa kaana yushaddidu fi dalik mu ne amul jenn jigéen joo xam ne gën na maa bañ gis ak rafleem jigéen joo xam ne daf ma araam maanaam ku mel ne waajur wala rakk wala mag mel noonu nee na ñooñu ndax loolu ba gisee ma koy fàttali mooy moo fa di ko indi mooy am na ñoo xam ne seen xëy na mën nañoo xam kii sama mag la wala sama rakk la wala sax sama doom la tamit mu kàllafa wala mu koo xam ne sax toll na ci awraam ñu war koo sàng mu jég-jég na sarax ci néegam te fekk déedéet loo ko jur taxul nga sañ a gis ci mu lu wurut a gis te isaanum ay li basar la yow ak kare na ci yem kon kooku sax nee na moom nga war a gën a fagar moo tax Ibnu Jurayj ne damaa wax ataane ko ndax nit ki dana yëglu ci soxnaam maanaam sa néegu soxna mu ne ko déedéet waaw waaye loolu la chaque année mooy wërut waaye nag borom xam ñu koy net dañuy teg ne li gën a yey mooy mu yëgal ko ngir bañ ko bett ci mën na ko fekk ci xay boo xam ne bëggut moom soxna si bëggut ko fekk ci xay boobu te loolu lu ma nekk la melokaan boo xam ne bëggut mu gis ko ca defe naa li ma jox léegi ci addis yi ci kàddu bu njëkk xam naa doy Abdullah Mas'ud radiyallahu anhu saxaabi bi tedd boobu soxnaam nee na Abdullahi kaana Abdullahi ida jaa min xaajatin fantaha ila al baabi tanaxnaxa wa bazaxa karahiyata an yahjuma minna ala am yakru maanaam su ma saana ñëw jóge ci aajoom di ñëw ne soxnaam mooy nett li nee na day mel ne ko xaddamtiku di tefli di wane ngir bañ ñoo bett ci mbir moo xam ne maanaam bëggu koo gis daal moom daal yëgluñu loolu kon lu leer la ni mu leer ci addis yi jàlloon tamit naka noonu istitaan booba ngay def di ko def ñetti yoon addis yi noonu la ko jàngalee waaw bu ko def bu la diglul nga dellu loolu leer na Xataada day wax ne bu njëkk bi nee na ngir mu déggal kuy dund ku fa nekk bu ñaareel bi ngir ñu jël seen waajtaay bu ñetteel bi nag ngir ñu léegi ñu fekk jekk nañ ba man koo digal bu fekkee bëgg nañ mu tàbb si wala bu njëkkee bëggul ñu egg si ñu ne ko maynu waaw loolu lu am solo la ba dee bu ñu ne laa may ni mu fa taxaw di kalaayu ni waaye nga daal di dem ndax nit ñi dañoo am seen aajo te wallahi lii li ci yàqu ci diggante moo tax jàngalewaat l'islam ak tasaarewaat ko surtout buntu aadabi timaay bi surtout saar wi ci boppam rek lu yàlla la ndax ku ñu wax ne boo jógee barab ñëw ba ci kër nga yëg lu ñee la dellul moo gën ci yow yaakaar naa doo woote téléphone jotoo di mere ka nga woote téléphone wala nga wokkaal ñu yàq ko lii wala ñu li ko jox laa tontu wala sa fàtt laa tontu ngay daal di jël taxawaay ci kooku te lii moom ku nit ñun yaakaar naa mën nga ci joxe misaal waaw da nga koy dund di ko gis maa ngi fàttaliku bu yàgg ba tey ci la may fàttaliku waaye joo xam ne ab téléphone la ma woo léegi bi may woo daa am keneen ku jël téléphone wuyu ko xam nga yenn xale yi nga xam ne léegi-léegi xamuñu lu ñu war a def rek te man yëguma ne wuyu nañ ko xam nga fekkoon na sax dañ ko wuyu appel ab saa bu ñëwee la mën nga fay gis nga mën a xam ne kii doon na la woo bu amee jot nga woo ko mu jékki-jékki daal may woowaat
daal di xaw a xuloog man ci loolu daal ci biir wax ji laa yëg ne ko nekk ba ma woo daa am kuuyu waaye da caa jógee far dagg ma te wax dëgg yàlla mbir yi warutoon egg foofu nag ak yeneen yu bari yoo xam ne am naa ko misaal sama jëm bopp du ma bëgg di jàngal di wax sama bopp waaye dama misaal yoo xam ne rek jàpp naa ne ñu bari nga koy dund pour ñu gën a xam ne lii ay wàqeex la du ñooy gonfale mbir yi di wax waaye nit ñu baree bari dañuy mer ay nit di dagonteeg ay nit ci yoo xam ne wax dëgg yàlla yu mel nii l'islam teelu nañu sakkal buntu boobu yàgg-yàgg waaw ama naaj man misaal mu gën a jege moo xam ne koo xam ne ndeysaan ku baax lañ ko jàppe maa ngi fàttaliku lii maa ko dund ci laay jeexale ci misaal yi danaa ñëw fi man ay jamono di ñëw rek ndeysaan bu ñëwee man te ma dalal ko ci toog di waxtaan woo xam ne day xaw a jël temps sax léegi-léegi sax nag ma damay muñ rek waaye dina ko metti ci man benn bis ndeysaan ma boole tawat ak génn bay doog a ñëw lu mel ne tawat yi yaram jàpp ma daal ma dugg fi barab ne daay noppalu naka laa teg sama wet rek commencé ñu ne ma diw de moo yëglu xel mi ne te nga koo bàyyi mu ñëw rek egsi ndax ginnaaw ñëw beeg si benn xel ne kooku ginnaaw da nga koo jox cër te yow da ngaa xaw a tawat te bu toogee mun a waxtaan ak moom xel mi daal xam nga xel ni mu gaawe rek mujj ma ne ko damaa jàpp rek fexeel damaa jàpp ndax booba tawat naa tawat yoo xam ne wax dëgg yàlla wax sax yombatuma nekk fi barab bëgg a dallu waaw loolu jàpp la ba tey du wax lu amut waaye jëmm joojee day boobu ba tey jii ci laa yégée ne moom beneen taxawaay la am ngir loolu rek maanaam da ngay seet yu mel noonu daal loolu yi mu yàq ci diggante lépp ñàkk a yaru ci addi teggin alxuraan moo ñu ko yóbbee te itam yow doo am it maanaam waree fu ku nekk nga koy leeral lu nekk lu tax parce que nit ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki itam di jëlee taxawaay su bëggee ku nekk nga di ko leeral it du yomb daal te itam nit ki nga xam ne jikkoom daa demee nenn ni léegi-léegi leeral gi sax mën naa bay jënd dara foofu donte nag di leeral dana baax waaye mënoo ku nekk nga am engagement di ko leeral da ngay mujj rek yow bàyyi nit ki position rek te continuer dox te xam ne moom wax dëgg yàlla teggin l'islam daal du noonu waaw naka noonu itam lii jëmi ci wàllu bët muy xuli mu yaxudu min absaarihim lu mat a bàyyi xel la ci laay jeexale ndax bañ a guddal mbirum bët dafa sew bët ak nu ñu ko waxee nopp ñu ëpp ci ñuy indi xol lañ te xol bu lu ko dugg rek bu dul lu baax musiba la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kutiba ala ibni aadama hazzuhu min az-zina maanaam njaalo adraka zalika la mahaala nee na doomu aadama mënu cee mucc ñu ne mu ne fa zinal aynayni njaaloo ñaari bët muy an nasar maanaam xool la wurta xool loolu njaalo la bët day njaaloo kon wa zinal lisaani nutqu làmmiñ it wax lu wurta wax mooy njaaloo muy dugg ci ay mbóosóor rek di wax du tudd ay jàmbur jigéen yu mel noonu wa zinal udunayni listimaa muy déglu ñuy wax yooyu yëf yoo xam ne jëmul ci wa zinal yadayni ñaaw ñaaw al bars mooy amalul yadi maanaam loxo bi nga xam ne day jox loxo jàmbur bu jigéen di ko laal wala muy laal ak feneen ci yaramam fu mën a doon ci anam goo xam ne du ko dagan nekkul dër war du ma médecin bi faj wala yu mel noonu loolu njaalo la ñaari tànk yi dox jëm ci njaalo la mu ne nag wa nafsu tatamanna wa tashtahi nee na bakkan day mébéte ka bëgg waaye wal farju yusaddiqu zalika yukazibu bu dee pëy ma nag moo koy dëggal wala moo koy weddi kon loolu aw yoon la ci njaalo bal ak njaalo la ci njaalo yi mais njaalo gu mag nag mooy dem ba egg ci la kenn bëgguta la kenn wurta bëgg egg waaye nag aw yoon moom ab dëkk boo ci bañ egg bul jaaru yoonam kon yooyu yëpp yooni njaalo la moo tax li xew ci jamono tey wéet gis nga lislaam du ko tere wéeti jàmbur bu jigéen ndax seytaane mooy li ñetteel di wax ak moom wax muy noyal baatam fa laa tax na bi lislaam du ko tere ak yeneen yu bari yoo xam ne du ñàkk bu ñëwaatee ci ay ji topp nga xam ne jigéen ñi la ko jagleel ni waxee góor ñi daañu ci gën a ñëwaat fàttali suñu bopp fàttali borom njaboot yi fàttali soxna yi maanaam mburum jomba ñaaw ak sakk buntu seytaane ba lépp loo xam ne sharia dafa yamlu da ko faa ballu ñu ba ko fa te moytu di jéem a woyefal lu diis ak di jéem a taskiya sa nafs man yooyu man jubluwuma ci dara ak mënumaa yëngale ak mënumaa nanga muy góor ñi muy jigéen ñi nañ bàyyi loolu kenn mucc ci ña gën a tedd ci nit ñi ginnaaw yonente yi muy sahabiyaat yi yàlla dam wax ci ñoom gis nañ ko ba mu leen di digal xijaab daane zalikum atharu li qulubikum wa qulubihin seen xol yi la wax loolu moo gën ci seen xol yi yéen sahaaba yi góor ñi ak ñun seen ginnaaw it wa qulubihin ak seen xol yi ñoom soxna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ay soxla lañ yu tedd di ay sahabiyaat ànd ak loolu ñu yebloo leen fa ñu war a yem ngir bañ seen xol yi di màmm ndax xol moom benn xol bu xolu yonente amul garanti seytaan ba na caatab bi def ci njaxum kon buntu bi buntu bu ñu war a nafaraat la teggin yi muy teggin yi nekkinu biir kër yi ak ci wàllu yëgloog yooyu itam yu ñu war a delloo siwaat la rawatina ci biir saar wi ni mu ko jàngalee ak ni ko addis yi leerale nafaraat ko suñu bopp waaye jot liwaat ko te day nekk njëriñul ñëpp waaw sànq bi may wax ci kàddu gu njëkk gi wallaahu yàlla maa tubduuna maa taktumoona jotuma ko woon a firi maanaam dafa mel ne daf ma ko ci waaye mooy wallaahu yàlla mu day xam maa tubdoon lépp lu ngeen di feeñal maa taktumoon lu ngeen di nëbbu daf boo gisee ay ju nekk la mu ko daaneel wallaahu maa ta'maluuna alim wallaahu yàlla maa tubduuna maa taktumoon inna laa xabiir maa yasnaun yooyu dañuy delloo ci boppam ñu bàyyi xel xam-xamu yàlla bi mu bokk ci li mu ñuy jural mooy ñu fuglu yàlla
waaye sawar ci jëfe ndigalam ndax xam ne li ñuy jëf danañu ko fay waaye sawar ci bàyyi tereem ndax xam na luñ bàyyi ngir moom danañu fay tiyaaba bàyyi ga ndax jëfe ndigal daa am tiyaaba bàyyi tere daa am tiyaaba lu ci nekk yàlla ci fayee du cee génn da ngay bàyyi tere mucc rek yem ca waaye da lay fay ci bàyyi nga bàyyi tere gi du cee génn da ngay jëfe ndigal tamit rek mu jàll waaye loolu waxafis na ko sax waaye da nga ci am tiyaaba li ma doon wax ci ginnaaw ne Ibnu Jarir Tabari ci tafsiru ghayra maskun fiha mata'un lakum ba mu ci indee firi ci indi ñi firee ko mooy néegi commerçant yi maanaam boutique yi kon ñi firee ko maanaam boutique yi wala lu mel ne xëy na li ñuy tudde léegi ay dépôt fi ñuy def seen bagage yi wala ñi tudde ko ay barabu faju suturlukaay ñi firee ko fu kër yu ràpp ñi firee ko kër yoo xam ne dañ ko tabax ci yoon yi moom ba mu indee yem ci indi ba noppi daa wax ne wax ji gën a yey daal gën dëpp ko njub ci li mu jàpp moom mooy nee na gépp kër goo xam ne kenn dëkkewu ko nga am fa njariñ loxo na nga koy jariñoo mën ngaa dugg bila isnin ndax bu ñuy wax isni mooy li ko tax a jóg mooy nga mën a wettili ko bàyyi xel dalal xelu ki ngay tàbbi ci moom wala ñu digale nga dugg fekkee daa am ko moom wala daa am ko fa dëkk waaye su fekkee ne amul ko moom ku ñu soxla ndigalam amul ko fa dëkk koo xam ne da ngay soxla itam bala nga dugg yëglu ko ba mu bàyyi la xel bala nga dugg nga bañ ko bett muy tiit nga di ko nuyu wala nga bañ faa gis loo wurte gis ku nee na istisar amul foofu fu boobaa nag kon ginnaaw nee na noonu li mbiri demee nag kon duñ ko jagleel baax di zalika doon a baax di maanaam gépp kër goo xam ne amul ko moom amul ku ko dëkkee moo xam guñ tabax ci aw yoon la ñu fay jaar ngir ñu cee mën a noppal wala kër gu ràpp kenn nekkatu fa dañ ko abandonné bàyyi ko noonu ku bëgg a dugg nee na daal mën ngaa dugg ba xeetu ihsaan ngir njariñ loo fay jariñu wala aajo joo fa am bu dee fu ñu faj aajo wala luy mel noonu waaye nag nee na firee ko buyut tijaarum nee na loolu mënut a nekk ndax buyut tijaar itam kenn suñu faa dugg muy néegi commerçant yi noonu lañ ko mën a firee wala seen boutique yi wala seen dépôt yi mel noonu kenn suñu faa dugg ci lu ndigalu ña fa nekk ñay borom ndax boutique bi wax naa ko le boutique bi sax borom da ko ubbi te mayul kenn mu dugg kaa tax kuy jënd da ngay tax ci buntu bi rek waaye dugg ci boutique ba jàlle ci biir comptoir baag yu mel noonu loolu moom beneen mbir la bu fa dara réeré yow la ñuy wër kon Ibnu Jarir Tabari loolu la lëngal da ko centralisé rek maanaam bépp kër goo xam ne rek xëy na maskonetin fi amatal lakum noonu ko alxuraan waxe rek mees naa dugg bu ñu amee aajo ñu dox ko bu ñu amee soxla ñu jëfandikoo ko génnaat kon xam naa ne foofu la ñuy yemal suñu kaddu bala gën a gudd waaye ñuy soññee rek ci nafaraat alquran jëlaat ay tegginam gën a dellu siwaatim jiital rafet njortu ak bañ a gaawtu ak yarub lislaam ba moo ñu musal ci lu bari lu ñuy mën a akisi nit mbaa ñu ciy mer mbaa ñu ciy gis suñu bopp te jëru ko ñu mën caa mucc dund maanaam no stress féex waaye dund itam jàmm ci suñu xol waaye itam nag dund ak njub dund jëfe ndigalul yàlla suñu diggante jàmm ne fi béy ñuy rafetante njort di dimbalante di dogalante ngant di mayante bu kenn dégg looy te in xële ko war jox far joxo rek daal di bëgg kal ko foofu ku la nuyu sa kër nga ne ko far joxo loolu itam lislaam jàngaliwul loolu kii itam daa war a doon koo xam ne day ubbi ko ci kanam ay mbokk jullitam ye may leen ci boppam la ñu war am ci moom waaye ñoom fi ñu bàyyee ko ci boppam la moom ci boppam bu ko defee ku nekk jël sa wàll jàmm ne ñooy alhamdulillahi rabbil alamin yàlla defal leen jàmm defal leen ko axru daawaana an alhamdulillah